dikkati na mbaa jëmuñu dëgg-dëgg ci ay pexe xool nees def ngir daal di fomm élection présidentielle yi Le Témoin yéen a kaay xëy sampob laaj l'évidence naan kon rik fa sa baaraam audience bu dangereuse a ngi nii diggante président Macky Sall spolié yi ak report Tribune yéen a kaay naan ko déet fi mu ne kay opposition bi benn kaddu la ñu am moom moo di boole seenug doole doonub say nekk benn fas yéen a fee ñàkkloo président Macky Sall jaarale ko ci candidat am bii di Amadou Ba Le Point yéen a kaay ne ma ne la tey jii président Macky Sall dina dalal recalé yi à partir de 17h mbaadu nag ay pexe la ñuy def ngir daal di dàq élection présidentielle bi moom président Macky Sall ñu bind ko bataaxal mu def noppub tëx collectif 44 recalé yi nga xam ne diggante contrôle parrainage ak yeneen lañ leen tëyee Sall toog ba mu neex ko mu ne leen kaay leen ñu waxtaan xam nga xale bu ndaw bu nee magum jëmm kaay ñu songoo xeex mbaadu nag xeer dafa nekk ci loxol président l'observateur naan kon en tout cas boo matul audience ba du bëri nit ndax am na ci collectif bi ñoo xam ne nee ñu wuy jiwuñu président Macky Sall bokk na ci ñoom Mimi Touré mi nga xam ne nee na wuy jiw ma yónneew ma toogu mag Sall l'enquête quotidien naan man en tout cas recalé yi moom ña nga jëm pale te tey buñ leen waxee wax leen ci report élection yi dàq ko ba jëmmi jamono lan ngeen di wax waa koñ ba waa grand place naan man en tout cas Bougane Gueye Dany cerveau gu yees goo xam ne mi ngi tegi pexe ngir opposition boo xam ne dees na fi jële président Macky Sall ku nguuram Tribune yéen a kaay naan kon opposition bi kay ñoo boole seen doole xam nga opposition bi dañoo xam ne fii ci réewum Sénégal ku fi falu alternance am fi opposition moo ci jàpp diggante maître Abdoulaye Wade ba tey ci président Macky Sall diggante 2000 ba fi Abdoulaye Wade di jëlee président Abdou Diouf ca CAP 21 ba ak la ñu taxawaloon ci opposition ba fukki at ak ñaar gannaaw bi président Macky Sall andi fi bennoo ñu daal di boole doole opposition bi jëlee fi président Abdoulaye Wade tey jii mani la opposition bi waxtaan nañ seen biir defub say la président Macky Sall waxtaanoon ak opposition ba jëlee fi maître Abdoulaye Wade lii la opposition bi fi nekk nii fas yéene teg ngir bañ troisième mandat jaarale ko ci Amadou Ba Tribune yéene kaay naan man fi mu ne opposition baa ngi waxtaan guddi gu yàlla sax ñi ngi def yi daje ci seen biir ñi ngi waxtaan te sabab gi lenn dong la képp kottu moo di nag bu ñu yeggee ci élection présidentielle yi opposition bi jël benn candidat daal di koy boot candidat boobee nag bés bu faloo ci ay charte la koy teg charte yoo xam ne ñoo koy xaati mandoote buñ ko falee da koy daal di respecté Le Témoin mel ni ku naan koon yéenay wuy ji wala du yéen Tribune yéene kaay naan koon collectif recalé yi la ñu xamle daal lenn la moom moo di ànduñu benn yoon ci dàq élection tey nag président Macky Sall woolu na leen ca pale ba tey nag leeral amagul ca lan leen wooloo lumu daje nañ ci seen biir laaj Sall lan moo waral woote bi te ba nii xamaguñ lan moo waral woote bi moo tax collectif recalé yi ne tey jii dees na ñaabari dem wuy ji président Macky Sall déglu ko ba xam moom Sall lan lay wax ak ñoom collectif bi naan daañu dégg lépp ba mu des nag dàq élection Sénégal amal nañ fi fukki élection présidentielle ak benn dàq musu fee am te du collectif bii mooy wan président Macky Sall yoon woo xam ne dees na ci dàq élection collectif bi naan kon ànduñ ci tey ànduñ ci ëllëg laaj ba samp moom moo di tey lan la ñuy xaar ci audience beeg président Macky Sall en attendant waa grand place di ma xamal ne Mimi Touré nga ubbeeti geneen front diggam ak Moundiaye Cissé xam ko nag ne dafa ànd ak Amadou Ba moom Moundiaye di weddi lu ni mel naan kon 41 recalé yi ngeen taxawale ab collectif man nangu naa ko te nangul naa leen ko it 900 000 électeurs yi nga xam ne nee ngeen it nekkul ci fichier bi dañ ko war a leeral laataa ñuy soobu ci ay élection Moundiaye naan faral ak ñàkk faral moo ci yem Sénégal léegi ay électeurs yu xam seen bopp la ñu am yoo xam ne mat nañu sëkk la ñu doon te daañu xam këgënti ñoom ñu daal di koy woteel Direct News naan en tout cas Ousmane Sonko def na yëfuk sikundiik daal di jommal nag politique Sénégal fi mu toll ñu éliminer ko ci course bi moom Ousmane Sonko fexe ba am ñett ci ay candidat laaj ba kay fi mu toll nii mooy diggante Habib Sy Cheikh Tidiane Dièye ak Diomaye Faye kan la ci Ousmane Sonko di tabb ngir mu doon candidat am 24 heures yéene kaay naan man en tout cas Cheikh Tidiane Dièye la ñuy wax ca najeb la kos ba ma ngi koy weddi ne fekkewul te it amut génn réeroo goo xam ne am na diggam ak Ousmane Sonko waxtu woowu moom Sall ngaari lam toora Bourguédé ma nga naan leen ci Vox Populi ñu doon wax ne damay contrôler juge yi day ñoo yey jooy ndax am nañ ci gàcce ndax conseil constitutionnel ak cour suprême ñi ngi jëli dogal yoo xam ne ku ne gis nga ci sa bopp te li xew barki démboo Njaay firndeel na ko moom président Macky Sall naan prisonnier politique amul ci Sénégal waaye nag Sénégal jàmm ci boppam ak dal moo fi am force du ma nangu kenn koo xam ne da nga bëgg sóob réew mi ci kaw Sall naan du ma nangu li ni mel te démocratie gu am Sénégal moo tax lu waay neex def lu waay neex wax waaye nag sóob réew mi ci kaw mu président Macky Sall naan tànk maa ngi doon président yëngu-yëngal ak réew mu tàkk moom dañ koy dégg du fi am bu dee moo tax gaa yi mere ma nañ continuer di mer ndax looloy sama liggéey turbine yéene kaay naan kon sab liggéey it xanaa président Macky Sall da cee bokk salfaañe ak yelleefuk doomu aadama moo ne day barki démboo Njaay def nga ñub digee 2011 ba faati bakken amee ci réew mi caxatee opposition am ci réew mi tere ay manifester am ci réew mi yow Sall nga ni fal leen ma maay seen sowër bés bu ngeen ma falee
média ngeen xam ne Sénégal ma ni la caxat-caxatee jeex na fi yow Sall ñu amu kóolute ci yow daal di lay fal teg la ci bopp réew mi boobaak léegi dóor sur dóor tëj sur tëj moom président Macky Sall ci Vox Populi naan kon déet prisonnier politique de amul ci réewum Sénégal xanaa kay tooñ ñu daal di la yóbbu kaso Tribune yéene kaay naan kon ma yiggali rek président maa la ko ñaan ba président Abdoulaye Wade di def nga daan naqarlu ñu amoon kóolute sa naqarlu yooyee fal la tey jii ña la faloon amoon yaakaar tey jii daanaka ñooñu nga jël seen yaakaar daal di tàbbal géej fayallaahu Alassane Sall ci yéene kaay bi naan kon lañ ñu digoon 2012 Sall dellu ca nga comparé ko ak rapport bu Human Rights Watch bii daa xam ni démocratie deltu na gannaaw bu baax a baax ci réewum Sénégal Tribune ba tey naan maan li deltuwul ginnaaw mooy li fi maam yi bàyyi woon yéene kaay bi dee média bi naan ay waxtoo des ci màggal Poroxaan ba moom Serigne Mountakha Mbacké ma ngay ñaanal Abdoulaye Dieye njiital AIBD Le Quotidien naan kon ku ñaanal gaynde yi fi mu ne day ma ngay nangu ndax gaynde yi fi mu ne ñooy buuru yamu sukro Tribune Sport naan kon dañu doonoon champion en titre day mérito nañ ko te ña ngi koy wane sad yéene kaay naan kon dooni buur di dox di bonde Sud Quotidien naan kon lañ doon xaaralee gaynde yi matal nañ ko Dakar Times naan kon laaw la cat ci diggante ñett ci ay match ñett ci ay victoire juróom ñett ci ay but yoo xam ne dugal nañ ko encaissé benn but ñetti homme du match Sénégal daal di jàll ci 8e de finale yoo xam ne it ñaan yàlla mu yombal ñu ko rek bés bi le jour naan kon en tout cas Guinée ay champignon tëkku ay champion gars yi wan leen ni nag ay buur ngeen ko séqal waxtu woo Walf Quotidien di ma xamal ni ca Ndar géej jaaxle juddu na ci njaboot gi ndax ay xale yoo xam ne neenu dañ leen di jël ci anam woo xam ne metti na teey na xel ñaari xale yu góor naroon nañ leen sàcc ci Ndar Tribune naan kon waxunu ci waaye liggéeykatu ndem si yàlla ye Sotrac Sias ak Ama Sénégal ñi ngi ci fukki fan ak ñaar ci xiifal juróom benn ci ñoom évacué nañ leen am na ci kenn koo xam ne moom loof na maar day taali Tribune yéeni kaay naan man tey laa lay nettali la nga xam ne moom moo am ci Abdou Diaw ma faatub xaritam moom Abdou moomee ab responsable PDS bu faatu 2014 moo ko jur yéeni kaay bi naan man xaritam ba mu faat nag bàyyi na ci gannaawam ñetti soxna ak fukk ak benn ci ay bant bés bi le jour naan man tës baa ngi jàngalekat bi dañ koo fekk ci kaw benn élève am bu góor bañ ko laajee lu tax nga def lu ñaaw lii mu ne damaa tële doon xoolaat ndax wér naa ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm chetttt mais yow sawaay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable lu xew mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu wóor man de maa ngi application Sénégal 7 lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng bi te nag application Sénégal 7 am ko yomb na da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.